ñaanal nga daje ci ngërëmul sëriñ bi. di nuyu ñëpp bàyyuma kenn di leen xamal ne am naa mbégte lool ci lii bis bii nga xam ne naka jekk at mu jot ngeen jagleel nu ko te xam ngeen ne wax dëgg yàlla suñuy teewaay néew na lool waaye nag ni ngeen toll rek noonu ngeen jëfee kon maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen xamal ne ki ngeen di liggéeyal muy Sëñ Tuubaa moom am na pay yàlla na leen fay. kon luy ngeen ñu tàmbali woon ca bis bu njëkk ba tey jii te mooy waajal bis bu màgg boobu yi nga xam ne moo nekk sunu kanam muy 18 safar noo ngi ñaan yàlla sunu borom mu yegg la ñu ca te dimbale ñu itam ba buñ ca eggee ñu defe ko na ko sëriñ bi bëgge ak nam ko santaane ak nam ko rëdde. màggal nag buñ ko waxee dafay mel ne lu yomb la ndax ndigal lu ñu sëriñ bi jox la ndigalut sant kan lañuy sant mooy sun borom cant gi itam ndigal dañ koy def dañ ciy dimbali sëriñ bi cant googu dana baax loolu itam ñu xam lan mooy sant ak nan lañ koy sant moom lañ koy santalee boroomam loola nag mën naa tënku ci lépp lu baax rek lépp lu baax moo xam lu ñuy jëf la moo xam lu ñuy fas la moo xam lu ñuy wax la lépp lu baax rek nga def ko yéene ca santale sëriñ bi boroomam day daal di dugg ci biir cant gis nit ku gëlëm sax ci biir màggal nga gindi ko fexe ba dimbali ko ba mu gindiku loolu sax boo ko yéenee mën naa dugg ci biir cant gi kon loolu mooy màggal gi bu ko defee nag am na yoo xam ne nag moo gën a fés te mooy jàng alquranul karim te yaakaar naa ba weer wi tàmbalee ba tey noo ngi sant bu baax ñi ko doon taxawe ak yëkkati xaside sëriñ bi moom itam di ci bànqaas bu am solo moom itam noo ngi sant bu baax a baax ñi ko doon taxawe ak li ñuy wax bernde te mooy bégal ñi nga xam ne ñooy teewe bi te ñoo fiy teew yooyu yëpp mi ngi ci biir bis bi mi ngi ci biir wàccaayu bis bi kon yooyu ñu doon def ak tàggatu la rek ngir bu ñu àggee ci bis ba mu gën a yomb bu baax a baax waaye kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xañ na guddi na te kàddu yi fi mat a indi yëpp indi nañ ko kon man damay sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di sant itam ñi nga xam ne ñoo doon taxawee ñoo doon njiit yi doon ko taxawee muy ku mel ne sëñ Amdi Lo ak Baye Kodde ak ñi leen di jàppale ci bis bi noo ngi leen di sant ñoom itam di leen ñaanal yàlla sunu borom fay leen gën gi fay ñu daje ci ngërëmulu sëriñ bi itam ndax loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ amoon yéene yëkkati ko doon tax gënoon naa gudd yooyu sax waaye dafa xaw a guddi te li mat a wax lépp wax nañ ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bëgg-bëgg te buñ sañoo it ñëpp jàppale ñu ci di leen xamal ne kuréel gii it nga xam ne moom mooy taxawu safar yii di taxawu bisub xasida bi kuréel la goo xam ne ubbil na ay bopp buntam ñëpp la ko ubbil bañ nañ ko ba ñun li ñuy wax mooy kuréel gii képp koo xam ne dëkk nga Taïf ci nga maam ku ci génn rek yaa ci génnee sa bopp kenn ku ci nekk it la nga cay yor ak na nga cay doxe mi ngi aju ci na nga cay sóoboo rek ci loolu la aju ndax amul kenn koo xam ne moom dañ lay woo naan la bis sàngam am na réunion déedéet ki nga xam ne dafa bëgg a bokk day wax ne man la liggéey bi dama cee bëgg a ànd ak yéen groupe ya ñuy nekk ñu boole ko ca lu ñuy wax mu yëg ko bu ñuy def réunion mu teewe ko poste bu mu bëgg a jiite bu ko mënee jiite ñu jiital ko ca loolu lañ ci soxla kon képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak ñun liggéey bi na nga xam ne ñu ngi lay tàllal loxo ndax liñ bëgg mooy ñun ñëpp ñu àndal liggéey sëriñ bi ba ca topp mooy ay cant la cant gi nag dañ ciy jiital sëriñ Moussa Mbacke imam mi ndax
xëy na sax liggéey bi moom lañ koy defal ndax ci loxoom la borom dëkk bi teg lépp loo xam ne daa aju ci wàllum diine kon lépp lu ñuy def ci lu baax moom la ñuy liggéeyal waaye du tee nag ñu beral ko ak cant ndax taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko ak jàppale gim ñu jàppale ak dolli gim ñuy dolli bis bu set saa yi ñu toggee ci moom danañu dolli loo xam ne tey bis bii luñ ko jàppoon rek danañ ko gën a jàpp looloo waral ahlu xasida gi ñu jël bis bii jagleel ko moom mii muy bis mujj bii bu ko neexoon tey këram lañ koy defee waaye bëgg lu gën a yaatu ak yéene ci ñëpp moo tax mu indi ko fii ci penc mi nga xam ne fi la gën a yaatoo bu ñu jugee ci imam ñuy sant bu baax Serigne Mouhamadou Bassirou Lo dëgmal mi ndax moom day damay wax ne fépp fu ñu àgg ci xasida jëmmam jiyee tax ndax moo nekk suñu kanam ba ko sëriñ bi yabalee mu dellu si ak tey lam ko doon defloo ci loolu rek la nekk ñu bari ci ñu nit buñ demee ba mën a taxawal lu mel nii tey jëmmam ji lañ koy sante kon ñu ngi seedeel mbooloo mi ne amel nañ ko ay cant yoo ñu ngi koy cant yoo xam ne amul fu mu yem noonu it la ñuy sante mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bii ba mu àgg fii mu àgg si tey ñi ma ciy jiital nag mooy ahlu xasida mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bii te am lu leen ci war kenn ku ci nekk it ña ëpp ci ñoom ñi nga xam ne mën nañ ko def loolee leen ca war ña nga xam ne mënuñu ko jéem lañ ca fa seen doole toll ñu def ko ca ñu boole ko ngir bis bii mën a am noonu it la ñuy sante mbooleem ñi nga xam ne doon nañ teew fii te bu bàyyi ko deloo jundul xaddim mii daan jël bool bi di maajaal ñu cay def seeni fukki dërëm ak seeni ñaar fukk di leen xamal ne loolu ngeen ko doon jox agsi na la ngeen ko doon jox bokk na ci li nga xam ne def nañ ko ci bis bii te bis yu mel nii bu ñu koy def lépp yow mi ci joxe fukki dërëm ak ki ci joxe ñaar fukki junni ak ki ci joxe junni bu ñuy fay dañuy boole liggéey bi ni mu toll kenn ku nekk ñu fay la lu toll noona kon bu kenn xeeb dara saa yi bis yu mel nii ñëwee kenn ku nekk la nga ca mën a def na nga ko ca def ngir jëm yàlla ñu defal la ko ca ngir jëm yàlla noonu la ñuy sant it mbootaay yi ndax ñoom day bis bii dañ koo yàgg di ànd ak ñun ren jii yàlla xam na ne jundi mii lañ waxoon mu wax leen ko fari yàlla dogal xëy na da koo fàtte wala dara ba tax na yëguñu ko waaye ñoom ci seen bopp tey jii ñoo doon wax ne lan moo tax bis bi yëgaluñ ñu ko te ñu ko daan yëgal ñu ci daan def waaye yemuñu ci dañoo jël seen aw ñaq jox ñu ko nañu defal leen ñu ko ci bis bi ngir yàlla kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax buñ ci tuddee maam xariloo ak soxna Jaaga Siise ak soxna Mariam Gueye mu yóbbaale ñëpp boolem mbootaay yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi sant nañ leen bu baax a baax di leen xamal nag ne bis bi dafa am ñaar ñoo xam ne dañ leen ci bëgg a fàttaliku Baye Bass Diop mii ñu jàkkaarloo këram dafa wax ne waajuram wu góor di sëriñ Ibra Diop ak waajuru Baara Lay di sëriñ Mor Naar Lay ak mbooleem seen mbokk yi nga xam ne dañoo jiitu ji yàlla daa def mu leen daan ñaanal le 13 boobu nag war a dajeeg bi su màggalu Tuubaa gii mu daal di jël ay xéewalam daal ñu koy jox ne nañ ko defal ci bis bii te fasaaleel leen ci kon ñi ngi sàkk ci mbooloo mi ñëpp ñu ñaanal leen muy waajuram wu góor di sëriñ Ibrahima Diop ak sëriñ Mor Naar Lay mi nga xam ne moom mooy waajuru Baara Lay nañ leen bokk fasal ñaanal leen sëñ Bass dégg nga ko yaag si Moussa Mbacke imam ngeen ñaanal leen bu baax suñu borom dool leen a jéggal te dool leen a yërëm ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ji sëriñ Kanji mais it chaque année mu def ko café gi ñu doon tàngal ci ngoon ci ñu doon liggéey fee moo ko joxe ak la mu àndal ak yeneen xéewal yoo xam ne yónnee na ko fi ngir ne sëñ Assane Dia mii nekkoon biir kër sëñ bi yàlla dogal bàyyiwu fi soxna bàyyiwu fi bant muy sàkku ñu di ko ci ñaanal di ko fàttali ko ci bis bii kon nañ ñun ñëpp nañ bokk Madina sëriñ Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Mohamed di la nuyoo ko siyaare bu baax ci turu sëñ Moustapha imam suñ kilifa gi nga xam ne moo fi door a jóge léegi ak ñim àndal sëñ Cheikh Lo Oustaz ak sëñ Sohibu ak sëñ Cheikh Mbacke ñu ngi leen di siyaare di bégg bu baax seen jotaay bu tedd bi ñoo ngi nuyu ko siyaare bu baax sëñ Abdou Moustapha Lo mi nga xam ne moo doon jëwriñ ji taxawaay yu mat sëkk yu rafet lool macha allah ak ñu ko àndal ñëpp ci mel ne sëñ jibi saare Baye Fall ak sëñ Mbacke Lo wakaan xaqan ak Baye Kodde gaa yu baax yooyu yëpp ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar waaye noonu la ñuy jaajëfalee ko nuyu ko siyaare baax soxna yi nga xam ne it saa suñ gëstoo rek gis suñ ginnaaw fu ñu mas a nekk rek ñoo ngi ànd ak ñun liggéey bi ñoo ngi leen di nuyu
ñoo ngi leen di siyaare ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ginnaaw nuyoo bi ak siyaare bi danañ jàllale bi ñu dénkaane bu gàtt daal di jàllee kàddu cant yi incha allah rabbuna muy dénkaan boo xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moo ko defoon ku ñuy wax soxna Xari Penda Fall radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa am nga taalibe bu man alxuraan tudd Modou Fall Absa